ziar bu wér wér sama gaay di leen balu ak ci ko di leen balu ak ñu def vidéo bu ndaw rek sympathica una persona sympathica moy nit bu saf xorom mais aussi pas seulement saf xorom moy nit bo xamni day mëna waxtaan mëna kaf mëna ré du gaawa mer moy nit bu sympathica mo buma leen indil aussi nak mo bi ci top rek moy contraire bon buñ la sé sympathica mo xam nga sé sympathico ci potre banque dire yépp moy nit bo xamni ubbe ku nga man nga waxtaan man nga kaf man nga ré do gaawa mer et cetera c'est à dire moy nit bu sympathica una personne sympathique wala ngay wax nit ñi ré ñu né sympathica aussi luñ wax tam aussi yow tam nga ré luñ wax rek ay ré nga ko def aussi sympathica moy caractère dama leen di indil tay caractère nit ñi manam les caractères de les personnes nit ki ni muy caractère pas seulement comportement mais caractère am ni nga xam naturellement non la mel mo nekk ci mom ngani sa animal sa bi ruh la nek lolou nga mel yow naturellement sympathica contraire moy antipathica ko xamni boy wax ak mom sax do am ci mom tontu bu neex du kaf du re keut rek kok moy wala mu ñak yité aussi xawa teju kok moy antipathica moy contraire sympathica ay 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 sama gay koor gi xawna metti tay nak seulement sedna ni me xif mom xamna ni jobe ni mom moy lolou vidéo bi na ngeen balma parce que ni mako monter aussi dafa xawa yex tout mais day tax tam aussi ngeen meuna gëna comprendre meuna jël sen temps aussi lire parole yi comme ni mako bindé surtout traduction en wolof bi bari na ñoo xamni peut-être dañu am difficulté lire lire aussi phonétique wolof yi c'est un peu difficile ci ko xamni comprendre ko mais jëglu ci la bu baaxa baax bon bi ci top moy una persona aussi solaire una persona solaire moy nit bo xamne day kaf dire nit ku ubbe ku aussi ku yaatu nit ki deful dara moy dara nit ko xamni kaf ak re rek una persona solaire una persona brillante aussi nga xamni mom leppam kaf ak re la fo xam nga lo wax tam jappé wu ko muy dara deful dara moy dara seulement que caractère yi ben bo ci wax aussi day taxaway day bari caractère yu muy bolé walé parce que nit bu sympathique aussi en général day nek nit bo xam dafa solaire parce que ben caractère bu positif bo indi rek day indi walé yenen yu bari yo xam da koy mëna signifier walé caractère aussi bo si dafa négatif tam la même chose day indi walé yu bari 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 manam jikko bo xam day lënkalu yu bari quoi coupa na personne coupa nit kuy japp mer nit ko xam dafa rancorer yoy itam aussi moy nit ku teju aussi dugal bopam ci kenn xam nga caractère bu négatif la aussi baxul lol moy na personne coupa danan ko wax aussi ko xamne est molto molto réservate molto réservate kenn du xamal dara day teju du kaf du ré et cetera xam moy limane wax ni caractère ben bo ci am day nuro ak morom ja parce que nit bu coupa aussi day nek nit bo xamne dafa antipathique aussi di solide en général felice una persona felice moy nit ko xamne dafa xappi ci dundam amul ay xalaat yu metti xalaatul dara mi ngi dund tranquillement amul yenn problème yi moy nit bu xappi nit ko xamne day contane aussi sans problème deful problème moy problème aussi lay wax nit bu xappi una persona felice una persona felice c'est un peu la vidéo bi dafa xawa yeex na ngeen balma ci quoi ci montage bi aussi ni mo commenter dafa xawa dess lu bare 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 mais de toute façon nit una persona felice moy lol moy aussi una persona allegra allegra moy aussi una persona allegra fo gis même si kanamam dang kay xam dafa day allegra kanam bu ubeku bo xam dang kay gis xamne ki amul ben problème amul len mi xalat ci lu ki lu koy déranger wala dara voilà una personne triste c'est à dire man nga tek moy triste rek mais man nga tek aussi une personne bo xamne aussi dafa yeuranteru mo xam dafa nek ci ay problème yene situation yi difficile yi mo xawa triste wala dafa am lu xew lo xamne moko rendre triste mu triste moko def mu tax mu triste ba day feñ aussi ci kanam sax ñu ne ki dafa nek personne bu triste mais caractère la seulement nekul lo xamne rek ci moment bi nga triste mais dafa nek sa caractère una personne triste mo dafa nek sa caractère yow lolou dang kay dund non nga mel optimiste opure dal latin optimista
moy ko xamné lu muy lijeenti ak lu muy def rek da ci rafet ndortu am ci yaakar dal rafet ci ndort ni li ax dana sot be non do am problème de optimiste lu muy ki rek def ci sentu ay résultat yu bax du am len lu muy xalaat nan li wërtama nek wala ni lu mu dugg rek da ci rafet ndort ko wax ni wala xamné li dana soti manam nit ko xamni dafa dal xel ci li nga xamné aussi mom lay lijeenti optimiste wati amna contraire am mom tam contraire moy pessimiste excusate do pias djeglu fof do pias pessimiste la ci écriture bi do pias la ñaari s pessimiste nit ko xamné aussi du am xel bu dal ci li muy lijeenti mom tam lepp lo xamné da koy saku rek danan ah jeru ma ci dugudel non ma ci ni rek me xamna du soti de pessimiste du ci am yaakar quoi du ci am yaakar mon caractère am effectivement non la mel lu muy dijeenti rek du ci am yaakar da ci am lu muy ragal dana soti wala du soti et cetera moy contraire optimiste day am yaakar japp ni limuy lijeenti da ci am courage da ci am yaakar bax ni li day soti am ci ndort bu rafet ki nak au contraire da ci am ndort bo xam day ndort ni li wërta mëna nek wala du soti pigra moy tayel mais pa ñu jappé ko comme tay rek nga tok ni ah non tay man duma tayel koku essere une forme la ou non essere une forme nekuma en forme wala nek na en forme mais pigra naturellement yow da nga nek nit bu tayel koku dafa nek sa naturel yow da nga nek nit bu tayel moy pigra una persona pigra attiva mu contraire moy sawar attiva mo moy sawar yow una persona attiva mom tam naturellement dafa sawar mom non la mel dafa sawar mais pas tay rek dama sawar tay rek dama sawar sona une forme da nga nek en forme mais yow toujours da nga tayel peut-être extroverse moy nit ko xamni dafa ubbeku nit ku yaatu nit ko xamni ñepp la mëna défal nit ko xamni kumu togal di waxtaan day mëna composer ak yow ci lepp ñepp lay dugantel et cetera aussi moy nit bo xamni dafa extroverse una persona extroverse una persona aperta che sa anche comunicare con gli altri et cetera mëna waxtaan ni mëna def ak nit ñi contraire moy introverse nit ko xamni day teye bopam dafa molto réservato mom tam danaka du dugg ci kenn en même temps gisam souvent day wouté ak ñeneen ami ci mi waxtaanal compagnon mi du mëna def ak ñu bari aussi quoi té en général lo gis tam lo wax aussi mu gisé ko non day nek aussi nit bu permalose ci ñaan ndort ci yenn ki té aussi lo wax rek mom benen gis la cey am quoi mom duko jappé wala nga wax dara mu jélé ko lu négatif ñu né ah ay una persona introversa moy contraire extroversa forte lo sapete inutile dirlo moy forte ku am carte nit ku fort mo xam ci caractère mo xam physiquement la manam ci physique dé bolé nek contraire nek nit ku faible una persona dé bolé dama sonni ci koor gi na gaay nañ ko def dank rek tay mo yofu njobene la.